Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse wala ministre contre la jeunesse bi yaakaar naa ne ñu bari xàmmee wuñ ko de fan yii nag mi ngi tàmbalee ràññee ko parce que attaque Ousmane Sonko xam nga ñoom bala ngay fés il faut nga nekk di attaqué Ousmane Sonko amul kenn ku ci fés gouvernement Macky Sall ñu ne dafa mën a liggéey ba mu fés ba tax mu fés loolu maa ngi ko gëjoon a déggee ca jamonoy Eva Marie Coll Seck te dañ ko mujj dàq man koo xam ne liggéeykat la ku ci xam kenn koo xam ne mi ngi ci gouvernement Macky Sall bi te nekk liggéeykat dëgg-dëgg mentionnel ma ko fii ci commentaire yi ma xam man da xaw ma dañoo ñàkk fayda la Cheikh Bara Ndiaye doon wax ca ginnaaw ne waa ji comme ab jeeg la koy fàttali maanaam jëfi jeeg lay def daal jëfi fayeen toog téesanteeg loolu nag du waaja dong loolu moom ñu bari ci ñoom mais moom Ousmane Noël Dieng de laa fi gis moom mu ne du xulool kenn du saagal kenn mais ñi ci des jàpp nañ ne fii waxuñu loolu suba mën nañ leen a wàcc ci poste yi ñu leen fal nii moo tax du leen jural dara rek lu dul ak ñàkk fayda billaay ko ci génn rek nga gën koo xeeb ñi ay xale yu ndaw sax leen tane cim niñ safadi maanaam sëfuñu kenn